salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. yéen leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar di rafetlu commentaire yi nga xam ne ñu ngi koy def suñu page YouTube bi di leen ci gërëm bu baax waaye di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné suñu chaîne di jot suñu vidéo saa su ne dina wax ne adresse bi moo nekk ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba ci jumaa ji rek incha allah boo ñu woowee ci numéro mi 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñii di wax ne dañ ñu woo duñ ñu jot mun ngeen envoyé seeni message rek ci WhatsApp bi ñaari numéro yi am na WhatsApp lu ci mën a am incha allahu rabbi dina leen sëñ bi dina leen tontu. sëñ bi tey kii dafa bëggoon ñu waxtaan ak moom ci éjaculation précoce. waaw gaaw a àgg na mag ñi daan nañ ci jëfandikoo ay garab yoo xam ne bu gone dooree takk jabar sax ñu muy éjaculation précoce sa kaas bee gën a fees sama bopp ko déet xool leen kaas bi ma jox rek nu mu tuuti sa kaas bee gën a fees nañ ngay ñëw tey waaye awul solo waaw muy wàllum éjaculation précoce mag ñi nag dafa am yuñ ci daan jëfandikoo dinaa la ci jox nag waaye nag bi ma njëkkee mooy senjeñ bu tooy yombatul nag waaye daf lay jaral am na ñoo xam ne nag saxal nañ ko sax seen kër senjeñ bu tooy moom ngay wut ak reenu keng boo ci mënee am xob ya nag moo gënoon reen ba waaw boo amul nag nga jël reen ba reenu keng boo mënoon am nag it bu tooy ba moo gën benn bu nekk nga wut ci ñaari reen nga jël daal di koy baxal ci butéelu 1 litre bàyyi ko mu fanaan te doo ko segg boo ko baxalee ba mu baax rek noonu nga koy bàyyee mu fanaan boo xëyee suba nga segg ko di ci naan boo ndekkee boo añee boo reeree saa yi loolu beneen mbir la waaw li waaj naan nijaay wàcc ba waaye dana ko def waaye da nga gis ko fa taxu waaw bu nekkee nag ndeysaan ku suñu borom nattoo la mbir mi moom dafa yënguwul loolee léeg-léeg xala moo koy def bu nekkee xala ñett yi laa lay digal faatiya falaxi naasi waaw xola faatiya bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana falaxi bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana naasi bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana nga sangee ko ginaaru wolof ginaar gu xonk am na ñuy faral di ñii di laajte nguunu ngaana bi mooy boo xam ne tombuñ ko maasuñ ko mooy yax bi rek waaw da ngay bind bismikeeg yëpp du am kii bi du am maas waaw du am maas dégg nga dara du ci am maas waaw du ci am it tomb dara du ci am tomb du ci am maas nga bind ko daal di jël ginaar gu góor nga sangee ko da ngay jël ginaar gi teg inde ginaar gi nga teg ko ci kaw inde bi daal di mag ñi nag dañ daan jël gënn jiital ko ci suuf waaye boo ko defee si gënn baax na boo ko defee si gënn yi baax na na nga ko jël rek nga teg dégg nga ginaar gi nga sang ko ndox mi wàcc ci kaw ginaar gi wàcc ci inde bi jaar ci pax-paxu inde bi wàcc ci soo bi boo ko mënoon def na comme mag ñi def gënn ci suuf xam ne ci gënn gi ngay sangoo saafara si gënn gi mooy doon butéel bi mooy doon defukaay mi mooy njaqali léegi gënn gi la saafara si di wàcc su ko defee nga sangoo ko ñetti jotaay yu bokkul da ngay taxaw fee sangu ka def liggéey bu loolu sax day dindiwaale cat baa xam nga loolu ki ko def day dellu ci moom te bu fekkoon ci cat ci yow da koy dindi waaw te dootul dikkaat nit ñi di bàyyi xel bu baax xale bi sonn na ñu bari léegi di xale yi gars yi dañ koo tàmm takk te jaare léeg-léeg day am nga takk jigéen joo xam ne ka ca toppoon lu nekk la ko defal dégg nga te laajte woo nga ñëw dugg si topp taar ba takk àq kooku nag topp moom ci boppam mu daw meram topp ma naan àqam meram topp te jigéen ku ko takkul moomoo ko
waaw dégg nga loo ko defal rek jàppal na koo defoon ngir yàlla. léegi àq boobu nag moo koy topp mer boobu mooy topp nit ki mu daw ci sëriñ ba yàmbare mu fay ko ndax du ma ne sëriñ bu yàmbare sax waaye sëriñ bi ak ñàkk dugal ko ci. ndax léeg-léeg sëriñ def dara ñàkk képp a ko ci yóbbu. waaw moo tax kilifa dañuy waxtaan mu ne man duma laaj ma ne ko déedéet day laaj ndax boo laajut rek yabel dana dugg ndax nit dana ñëw sant la liggéey boo xam lam la jox tax na nga rus ko. ndax da nga daan xëy suba ba ngoon jot laajoo te nit ñi ci ëpp amuñ xel. waaw duñ la fay àq moo tax ku musul fay sëñ 300 000 musoo ñaanlu dama koy wax ku musul yëkkat 300 000 xobbet jox ko benn sëriñ képp musoo ñaanlu da nga doon ñaan loontu rek waaye musoo ñaanlu waaw jamono moo dox dégg nga jamono moo dox faaw nit ñi ànd ak jamono dégg nga waaye nit nga bëgg mu jug ci sëy mbir dëgg faaw nga fay ko xaalis dëgg waaw loolu benn parenthèse bu ndaw la ci mbir mi damay làkk français de yow gisu ko non yow kay fu nii moom sama technicien bi yaa ngi dégg français moom déggoli wa sa waay sama technicien bi comprendre datul sax français yu xóot laa lay dóor laa la kii ndeysaan waaw moo tax loolu daal boobu loolu daf ci am solo dégg nga kon loolee na ko nit ñi di jëfandikoo ndax do bokk na ci mbir yu am njariñ dégg nga ñeneen ñi tamit dañ ne stress bi moonte xamoo ne ataaya mii rek day tax am na loo ciy def góor du gaaw a daanu tey booy ataaya nii def si tàngal jinjeer bi wala nga def si jinjeer sama benn gone nag tàngal jinjeer la ci def mu nga def si jinjeer di ko naan di ko def deuxième nag nga koy def day dëgëral ngóora waaw xorom polle bii boo ko jëlee dëbb ko ba mu doon sunguf nga boole ko meew da nga ko biri del na ngay jël doo jël meew pëndax yi de da ngay wut ba non gars yi dama lay la xam dañuy jël pëndax day jël biri del boo añee ba suur rek balaa ngaa def boo añee ba pare ba suur nga naan ko nga xool waaw bu la neexee nga tàngal ko bu la neexee nga def si suukar yaa xam waaye nga naan ko nga xool xorom polle ak meew pur nga boole ko naan saa waay loolu beneen mbir la waaw day yokk ngóoro ñeneen ñi dañ ne stress moo leen koy teg waaw stress it dana ko def moo tax petit cola baax petit cola day dindi stress gis nga petit cola bu tooy nga jël ci bu dijji balaa ngaa sëy lu tolloog 30 minutes nga yëy benn petit cola képp te bu laal dara yëy benn petit cola képp day dëgëral ngóoro doo gaaw àgg waaw te petit cola day raxas deret ñun nag loolu rek lañ ci jàpp waaye day raxas deret day defaraat kàjjaat day faj mbirum biir ay lu mel ni estomac da koy faj stress boobu ngay wax baax na ci lool dégg nga day raxas yi nga xam ne moo jëm ci xel mi deret ji dem si xel da koy raxas dégg nga tey balaa ngaa dem bay sëy nga tàngal nga jël ni jinjeer lu yem rek nga boo xam ne nag kii nañ ko sunguf nañ ko nga jël ci ni lu yem rek nga def ko si benn kii baraada nga tàngal ko boo ko amoon na bu tooy moo gën nga tàngal ko ba mu tàng nga daal di jël kii limon nga paccal ko ci ba limon bu jeex nga bàyyi ko noonu ba mu sedd moom limon bu tàngee nag nga ciy def limon nga bàyyi ko ba mu sedd infusion bu garaaw laa lay wax ni bu demee ba sedd nga daal di jël kii nu mu tuddati nga jël kii lem nga def ko ci yëngal ba mu jaxasoo nga naan loolu lu baax la ci kàttan waaw daf koy may carrément ak doole sax dala ko ci may dégg nga loolee mag ñi daan nañ ko jëfandikoo wala jar ak jinjeer nga jël yéeyandoo ko neexut de mu tooyee noonu nga yeewu suba rek yéeyandoo ko lu ci baax la waaw bële day amaale laaj danga ko fàtte da ngay jël kii jinjeer nga tàngal ko ba mu tàng daal ciy def laaj danga ciy def laaj def si limon daal ciy def lem jaxase nga lekk lépp nga kii lépp waaw waaye loolu dalay may kàttan lool boo mënoon sa am machine yi wal ki aliment yi da nga ko ciy def waaye limon bi boobaa doo ko paccal da nga koy tracé def ko ci nga koy xolli rek tracé ko def ko ci mooy boo xollee der bi dor bu verte bi rek nga def ko ci nga jël laaj bi def jël jinjeer bi def boo amee jinjeer bu tooy bi nag toj dëkk bi la ilaha illallah nga def soo ko walee ba mu kii nga tàngal ndox sotti ci xaw koo xentu tuuti boole kook lem naan saa waay loolu beneen mbir la waaw parce que loolu dafa commencé bëri ci dëkk bi. non léegi dafa bëri xam nga nag li ko gën a am andil bëri. yow lu romb nga xool da ngay gis koo xam day gestu ba nar a teggi loos du sotti boobaa nag mënoo cee boole nag mën a yàgg ndax yàgg bëccëg gi yëpp loolu nga nam. boo àggee guddi gi da ngay gaaw àgg.
waaw yal na yàlla baat ki amiin amiin te def tawfeex ak amiin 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 di rafetlu commentaire yi nga xam ne nii gars yi ñu ngi koy def ci suñu page bi di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nekk ca Golf Sud kii numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee ba si jumaa ji boo ñu woowee ci ñaari numéro yooyu wala nga envoyé message si WhatsApp bu fekkee ne jotoo sëñ bi lu ci mën a am sëñ bi dina la tontu di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam